مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي الرحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الآخذ بالحجزات وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعله بجاهه آخذا بيدي إلى الجنات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والسلامان على من لا نبي بعد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu borom di julli di salmal ci ab yonentam bi nga xam ne ab yonente amul ginnaawam. julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoog moom. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangu salaatu ala nabi, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte fas yéene ànd ak yéen ni nu ko baaxoo def genn salaatu ci muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma. genn salaatu ñoo ngi woon ak yéen ci buntu alif. salaatu yi nga xamee ne benn bu ci ne rek daanaka doy na sëkk àddina, benn bu ci ne doy na sëkk tagg yonante bi, waaye benn bu ci ne ñaan na ci loo xam ne nii munta ñàkk ci ab jullit. sunu salaatu tey nag mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al axisi bil ujusaat wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alhu bi jaahihi axisan bi yadi ilal jannaat. salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen tey. yàlla na nga julli ci sunu sang sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne mooy al aqisi bil hujusaat. danañ ci ñëw. sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i sahabaam. na nga ko def moom Seydina Muhammad ci barkem mu jàpp sama loxo, ngëpp sama loxo, téye sama loxo ba àjjana. xam ngeen na ñaan googu genn féetu ko kaw, yonent bi jàpp sa loxo ba àjjana. kon salaatu gi mi ngi noonu. al aqis bil hujusaat ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la bokk. al hujusaat jamhu hujusa mooy li tax ñu tuddee ko al aqis bil hujusaat mooy ki nga xam ne mooy jàpp ci ndigg ay xeetam yi ngir musal leen ci sawara. ay yaaxusu bi hujusaati ummatihi li yunjiyaha min an naar. kon mooy kii musal aw xeetam ci sawara. kon al hujusaat mën ngaa wax ne mooy ndigg rek, mooy fa taraful isaar ba di yem te barab bu foofu mooy ndigg li. kon yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang bi nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara ci waxin wu gàtt. kon yàlla na nga jàpp sama loxo ginnaaw ba nga sëlmale ci moom ak sama baam ba àjjana, ngëpp sama loxo, téye sama loxo ba àjjana. kon gis nga al axisu bil hujusaat mu ngi noonu. xaddis sax ñëw na ci, xaddis bu wér ñëw na ci. jël nañ ci xaddis boo xam ne Buxaari nettali na ko, Muslim nettali na ko, muy xaddisun boo xam ne muttafaqun alayhi an abi hurayra radiyallahu anhu. kon tur wi ñëw na ci xaddis. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man daal li ma mel ak sama xeet mi ngi mel ne benn waay bu taal sawara. bi mu taalee sawara ba noppi nag lëppaa lëpp yi ak xeeti ñu naaw yooyu bëgg sawara
ñëw nag bëgg a tàbbi ci sawara yi nee na man ma jàpp seen digg di leen pour musal leen ci sawara waaye am na ñuy féeteerlu di kii ngir dugg ci sawara. at-Tabaraani génn na ci awsat jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ana aaxisun bi xujusikum ittaqu naara wattaqul xuduuda nee na man maay ki leen di musal ci sawara da ngeen ragal sawara de limitu yàlla yi yàlla fa mu yamlu na ngeen fa yam waaw man nag maay ki leen di jiitu ci mbalka ma ku ma fekk rek texe nga kon al xujusaat jamhu xujusa la mooy fi xay so yës ni taraful isaar barabam nag mooy diggali day mel na yonent bi sallallahu dane man maay kii jàpp ci seen digg ngir musal leen ci sawara jàpp ci ndigg nag moo gën a jàppandi moo tax mu xibaar loo mu exprimer ko ci xujus nga xam ne istixaara bu am solo la kon man maay kiy jàpp ci seen ndigg ngir musal leen ci sawara kon gis nga xadis bu am solo la mi ngi noonu nga xam ne kon tur woowu rek xadis rot na ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te mooy xadis bi ma wax léegi nga xam ne muttafaqun alayhi la nga xam ne yonent bi nee na man maay kiy jàpp ci seen digg ngir musal leen ci sawara xadis boo xam ne Buxaari nett na ko Muslim nett na ko man ni ma mel ak sama xeet mooy benn waay bu taal sawara lëppalëpp yi ak njéeréer rek yenn gunóor yi bëgg tàkk sawara dañuy ñëw léeg-léegi nag bëgg leeraay tax dañuy dem tàbb ci sawara ba far lakk mu ne man nag noonu laa mel ak sama xeet man maay ki jàpp ci seen digg ngir musal leen ci sawara waaye am na ñoo xam ne ña ngay féttarlu di tàbbe ci sawara. al aaxisu bil xujusaat kinaaya la ci xirug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tere aw xeetam ci lépp loo xam ne bàkkaar la boo xam ne mën na leen a dugal ci sawara kon xaddis bi li mu bëgg a wax rek mooy yonent bi day nduróoleeg nit ñi aw xeetam ne alfirash xeetu ki yooyu nga xam dañoo bëgg leeraay fu ñu gis leeraay dem ca bu dee sawar sax dañuy bëgg leeraay gi ba tàbb ci seen biir neen aw xeetam nag noonu la ñuy tàbbee ci sawar ëllëg ni nga xamee ne noonu la lëppaalëpp yi tàbbee ci sawar àddina xër lool ba mel ne seen njëriñ la ko waral nag mooy topp bànneex rek ak ràññee leen amal njëriñ ak lu leen amul njëriñ waaye man nag maay ki nga xam ne maay jug di ngir musal leen ci sawara kon gis nga xaddis bi ni ci tur wi di ñëw te mooy muhammadinil aaxis bil mujuzaat kon gis nga tur wu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara kon al aaxis bil mujuzaat mi ngi noonu ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la bokk muy ki nga xam ne mooy musal xeetam ci sawara di tur wu am solo te allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al aaxis bil mujuzaat yàlla na nga julli sëlmal ci sayyidina muhammad bi nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara jàpp seen digg ngir musal leen ci sawara moom sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye na nga julli ci moom
sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i sahabaam na nga ko def moom yonent bi ci barkeem moom yonent bi mu jàpp sama loxo ba àjjana. kon al aaxisu bil xujusaat mu ngi noonu tur la ci turu Seydina Muhammad nga xam ne istiaara la wane daal yonent bi sallallahu dafa xiir lool ci xett li aw xeetam ci lu leen di musal ci sawara. kon gis nga allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al aaqis bil hujusaat wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alhu bi jaahi aaqisan bi yadi ila al jannat. mi ngi noonu baatub al aaqis bil hujusaat ñëw na ay yoon ci ay hadis. wax naa la léegi hadisu Abu Hurayra waaye am na hadisu Jaabir bi wax ne yonent bi nee na masali wa masalukum ka masali rajulin awqada naaran fa ja'ala al janaadibu wal faraasu yaqaxna fiiha wa huwa yadabbuhunna anha wa ana aaxizun bi xujusikum ani naari wa antum tafallatuuna min yadi. hadis bi Muslim nett na ko. sama misaal daal ak yéen daa mel ne benn waay bu taal sawara daal bam taalee sawara wa daal yu mel ne xeetu jéeréer ak lëppaalëpp ñu ñëw di tàbb ci sawara bi. waaw bu dee alxujusaat nag jam xujusa la alxujus jam xujusatin la mooy maqaadul isaar wa sarawil mooy ndigg rek. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax foofu rek mooy man may ñëw kii di leen tere di leen xettali ngir bañ ngeen tàbbi ci sawara waaye teewul am na ñuy rëcc ci sama loxo. kon tur wi di al aaxis bil hujusaat day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa xër ci aw xeetam di xër ci lu leen di musal ci sawara. lépp loo xam ne nii day tax nit ki dugg sawara yonent bi xamle na ko maytuloo ko nit ñi. kon mi ngi noonu kon xadis bi mi ngi noonu baatub al aaxisu bil hujusaat ñëw na ci ay hadiis yu bare kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii musal aw nitam ci sawara. xadis bi as-Shaykhaani génnewaat nañ ko ci xadisu Muxayra ibnu Abdirahman al-Hisaami al-Madani. kon al aaxisu bil hujusaat gis nga ñëw na ay yoon yu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di wax ne moom mooy al aaxisu bil hujusaat. kon mooy ki nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara. kon xadis bu am wax ju am solo la te mooy al aaxisu bil hujusaat. kon yàlla nga julli sëlmal yàlla nga julli yow yàlla ci sunu sàng sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara. Muhammad mi nga xam ne mooy musle ci sawara na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam waaye nag na nga ko def ci barke moom Seydina Muhammad mu jàpp sama loxo ba keroog àjjana. allahu akbar ñaan gu am solo la goo xam ne jàpp naa ne benn julit mënu ko ñàkk. salaatu gi nag 96 xaraf la wala 95 19 moo la 19 baat la fukki baat ak juróom-ñeent tolloog turu yàlla wi di waahid. valeur numéro gam mooy 5425
5425 gis nga salaatu gi dafa limam dafa kawe lool waaw ndax ñaari baatu aaxis yi ci ñëw rek te xam nga xaadam dellu gi 600 la daal googu del guñ tomb gi moom itam 700 la te gis nga ñëw na ci ñaari yoon moo tax valeur numéro comme 5425 juróomi junni ak ñeent téeméer ak ñaar fukk ak juróom secret la nag ndax 175 gars yi xam nañ ko nit ñi jëfandikoo tur yàlla yooyu xam nañ ko moo tolloo ko waliyu latif ñaari tur yàlla yooyu waliyu latif 175 moo tolloo ko fidda li gars yi bëgg muy xaalis fiddatun boo ko adadee 175 la gis nga nag boo jëlee 175 mii di fidda tolloo ko waliyu latif boo ko multiplier par 31 moo la jox 10425 moo tolloog salaatu gi kon salaatu gi ku koy jàng na nga xam ne yaa ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ba noppi nag di ñaan sunu borom kon boo ko defee benn yoon ñaari yoon loola ngay ñaan mi ngi ci diggante ñaari salaatu ala nabi te ñaari salaatu ala nabi diggante boobu loo fa waay ñaan mu nangu waaw kon yow mi wir sikar di jàng salaatu gii mën ngaa dem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëpp sa loxo téye sa loxo ba keroog àjjana ndax ñaan gi day dugg ci diggante salaatu ala nabi ñaan gu nekk ci diggante ñaari salaatu ala nabi nag suñu borom da koy nangu suñu borom day nangu salaatu ala nabi te jomb na nangu salaatu ala nabi ba noppi bañ a nangu ñaan ga ci diggante bi kum neex mën nga koo sikkar li mu baat yi 19 kum neex mën nga koo sikkar li mu araf yi 95 wala 96 kum neex mën nga koo sikkar loolu 96 kum neex it mën nga koo sikkar li mu 5425 waaw ak yeneen lim yi 313 ak yooyu yëpp kum neex mën nga koo sikkar salaatu ku koy sikkar sun borom dana yombal sa wërsëg xaalis dana la yomb lool waaw loolu moom amul benn werante julli ci yonent bi nag gum ci mën a doon julli ci yonent yi gum ci mën a doon rek day yombal wërsëg day joxe wërsëg kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.